Diarra TV képp koo xamante ni bëgg nga am ay information yu muslimiin mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ndokkeel bu baax ci at mu yees moom jullit mi nga xam ne moom la ñu dugg barki démb ñu duggee ko ci weer wu tedd muy muharram alxaraam mbokk yi ñooy gërëm yàlla sunu borom bu baax moom mi nga xam ne moo yeesal at yi at mu jeex mu sësale ci ma ci sës sunu borom mi nga xam ne moo ubbee weer wi gën ci weer yi at mii muy weeru al muharram al haram mbokk yi di dellu di sant sunu borom bu baax di ko wéetal di julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam diirub jamono gannaaw loolu nag mbokk yi na ngeen xam ne at mii dugg si na at mii dugg si nag na ngeen ko teertu ci yaatal ko ak teral ko te at mii nga xam ne moom la ñu dugg na ngeen ci jéem a soppalu jëm ci seenu bi yonente te ngeen topp ci seenu bi yonente ci li nga xam ne moom la yoonal ci xaaji diine yi nga xam ne mooy imaan ak islaam ak mboolem atte yi mbokk yi te ngeen ragal yàlla sunu borom te bari lool ci njëlbeenug weer wi topp sunu borom su ngeen ko defee ci mujjug weer wi dana leen xéewale dana rafetal jëme ci yéen mbokk yi na ngeen woor itam juróom-ñeenteelu fan ci weer wii juróom-ñeenteelu fan muy bisu tam xarit gi ndax xam ngeen yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci xutbaam mos naa wax ne su ma fi desee ba déwén danaa woor bisu juróom-ñeenteel bi muy bisu tam xarit bi yàlla dogal jotu ko fee fekk waaye nag boroom xam-xam yi ñii dañoo jàpp ne dafa bëggoon a toxal yawma Ashura koor googu jëme ko ci bisub juróom-ñeenteel bi am ñu jàpp ne di leen bëggoon a boole waaye li gën a wér mooy boole ñaar yépp ndax ñaar yépp benn bu ci ne dafa bari nga ni lool muy Taasuha ak Ashura muy jëmmi bisub tamxarit bi ak ci ëllëg sa waaye nag bisub ëllëg sa moo gën ndax sëriñ bi gis ngeen muy wax ci Masaalikul Jinaan wattafaqu bi fadli Ashura ala allazi yudaa bi Taasuha dafa wax foofu ne mboolem boroom xam-xam yi dëppoo nañu ne bis bi ñuy woyee Taasuha muy bisub juróom-ñeenteel bi ci tamxarit moo ëpp ngëneel bisub juróom-ñeenteel bi muy bis bi nga xam ne ci lañuy togg reer yi waaye benn bu ci ne bisub ngëneel la boo xam ne dañoo sopp lool ko woor mbokk yi ku ko ci man na ko woor muy bisub juróom-ñeenteel ba fukkeel bi te su ngeen koy def itam ngeen jublu ci roy sunna si yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam te ngeen yaatal ci seen njaboot bu baax ci bisub fukkeel bi bëgg nañ itam ku ko man say asaka nga di ko ci génne te ngeen màggal ci li nga xam ne sunu borom moo ko wormaal màggal ko te moytu ci lépp loo xam ne jépp jëf joo xam ne ju araam la ju ñu tere te ngeen ñaan ci sunu borom ak njéggal ndax sunu borom bàkkaar yi lu muy réy yépp lay jéggale lu dul rek bokkaale ko ni ma ko waxee ci alquran inna allaha yaxfiru
zunuba jamian bi ko nas ko ñëw ne inna allaha la yaxfir an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasha na ngeen ragal yàlla sunu borom dëggi ak ragalam niñ ko war a ragale su ngeen ko defee da ngeen dugg àjjana ci jàmm. yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam xam ngeen ne bis bi nga xam ne ñi ngi ko dëgmal muy tamxarit ak ci ëllëg sa bis bu mat a bàyyi xel la te mat a fàggu bu baax a baax ndax bis bu bari ay ngëneel la am na yuñ ci war a def yoo xam ne Sëriñ Tuubaa yàlla na ko sunu borom fayal tënkal nañu ko muy fukki yëf ak ñaar yoo xam ne da ko tënk bu gàtt rek ci ñetti bayit sawmun salaatun silatun wa xuslu sadaqatun taqlimu zufrin kuhlu daal di ci teg ne ayaadatul maridi zawru aalimi wa masfura sin li yatimin saalimi qiraatul ixlaasi alfan wa sabat tawsiuna alal ayaali bay wafat Sëriñ Tuubaa dafa wax ne foofu bëgg nañ ci bisu tamxarit te ñu soloo ko jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam muy suñu ci tamxarit fukki yëf ak ñaar mooy woor ko julli ca ñaar rakkaay yiñ ciy julli jokk ca ak mbokk sangu ca saraxe ca lewi ca say we tusngalu ca seeti ca ku wopp siyaare ca boroom xam-xam raay ci bopp ab jirim bu di ab jullit jàng ci sóoratul ixlaas junni yoon yaatal ci sa njaboot ci lekk ak naan ci yooyu fukk ak ñaar yooyu sax sëriñ bi am na ci yoo xam ne wax na ci masaalikul jinaan ne suñ ci yaatalee suñu njaboot ci lekk ak naan moo waral ñuy togg reer yi loolu day dolli wërsëg suñ ci sangoo itam day musale ci ak ràgg ak i wéradi suñ ci tusngaloo itam day musale ci silmaxa yi ci des yépp itam noonu lañ mel ci ay ngëneel kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax te yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam wax na ci hadis ne seen ñi tawat na ngeen leen saafaraa sarax waaw kon ñoo xam ne ku tawat te bëgg saafarawu bokk na ci li ci gën a gaaw muy sàkk sarax moo tax mu ne daawu mardaakum bi sadaqa kon loolu ñu jàpp ko baax a baax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam moo ko wax ne seen ñi tawat na ngeen leen di saafaraa ci saraxe kon saraxe day faj ku tawat ñu fonk ko bu baax mu tegte ne itam wahassinu amwaalakum bi zakaati alal itam su ngeen bëggee mu barkeel te dolliku na ngeen ko sangee génne asaka kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax ne asaka yi day tax ba alal ji sangewu ndax bari na alal juy dem ak juy tasaaro ak juy yàqu te fekk ñàkk génn asaka rek na mu ware moo koy waral amaat leneen lu mu ci teg mën a wastaqbilul balaa bidduhaa yi wa tadaru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne waxtu woo xamee ne balaa ñëw na nag musiba mooy lu mel ne li ñu nekk muy coronavirus bii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne li ñu koy saafaraa li ci gën a gaaw mooy su egsee rek na jëlaat tàmbale ñaan ak toroxlu jëm ci sunu borom kon loolu xam ngeen ne moo waral sëriñ bi barki démb mu digle woon bis boo xam ne ñaan lay doon ak toroxlu ngeen xam ne kon loolu mooy saafara si gën a gaaw ndax dëgg la naam mboole mi ñu koy fegoo ci masque yeeg dandante geeg raxasu geeg yu yëpp yu mun la ñàkk la yoo xam ne yu baax la mooy sabablu yi waaye nag yooyu loo ko def te jiitaloo ci itam daanaka mën nañu du am njariñ
te loolu li ciy firnde mooy xam ngeen ne tubaab yi ñu bari ay matuwaay lañ, ñu bari ay pexe lañ, ñu jekk àdduna lañ, waaye teewul da leen di faagaagal gu metti ak te yooyu yëpp dañ koy def kon moo xam ne loolu rek lañu manqué. kon moo tax loolu nañ ko fonk bu baax a baax te suñu ko sëriñ bi digalee itam ñu bañ ko yemale ca bis ba rek te xam ne ab junju la rek bëgg waxtu wu ne ñu nekk ci di ñaan sunu borom te di torox lu jëm ci moom. ndax bokk na ci li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne sax sunu borom su bëggalee ab jaam lu baax da koy nattu rek ngir mu mën a toroxlu jëm ci moom, ngir gis mu toroxlu jëm ci moom. loolu daa bokk ci lu sunu borom bëgg. kon nañu dellu ci moom baax a baax te toroxlu ci moom baax a baax bu soobee Yàlla suñ ko defee rek lépp dana saafarawu boole ko sabablu ndax mooy jiitu. mbokk yi ñu ngi delluwaat baax di gërëmaat yàlla sunu borom moom mi nga xam ne moo ñu tànnal ay weer ak i bis yoo xam ne dafa am ay ngëneel yu bari yoo xam ne kenn mënu koo takk ngir a bari gum bari. mbokk yi ñi ngi wéetal sunu borom bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne moo di ab jaamam te di ab yónenteem ci mbindeef yi yépp wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas ya ko jiitu ñëpp dafa am ñu leen yónni rek ñu yem ca waaye moom ci ñëpp lañu ko yónni te moom mooy ki nga xam ne mooy sangu mbooleem mbindeef yépp rek ak lépp lu am te mooy jant bi di weer wi tiim ñëpp di leeral ñëpp itam sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ñu santaat sunu borom bu baax a baax moom mi nga xam ne moo ñu terale weer wii teraanga ju mat sëkk muy weeru tamxarit wii sant ñu itam ñu topp ko ci ay topp yoo xam ne yu am solo la ba noppi itam defal ñu ko muy li ñuy wax promotion nga xam ne mboolem liñ ciy jëf lépp da koy ful mu bari lool ba kawe njort lu baax luñ ci def rek day yokk bu baax a baax te fulu kon nañ fexe di ci def lu baax lu baree bari muy weer wi ñu nekk muy weer wu tedd wu barkeel la nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. gannaaw loolu nag mbokk yi na ngeen fexe sori te moytu bëgg àdduna ndax rësul xataaya huwa hubbul aajila ñaawteef yépp rek lii seen njiit fi mu tàmbulee mooy bëgg àdduna moo koy lal. àdduna day kër goo xam ne gu ñu war a dëddu la te su ngeen ko defee rek da ngeen texe ànd ak way texe yi bañ a bëgg àdduna bañ a def seeni wërsëg muy seen yitte ndax yàlla sunu borom wax na ko mooy ki nga xam ne mooy wërsëgal jaam yi te wërsëg yi moom day loo xam ne da ko warlu jaamu gi la waral ci ñun waaye wërsëg yi da ko warlu moo tax Sëriñ Tuubaa daa wax ne ñaari wamaa dafa am ci alquran wama xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun wama min dabbatin fil ard illa allahi rizqa mu ne genn gi da ko waral ci yow lu war ci yow la lay wax gi ci des luñ la warlu la lay wax mooy jaamu yàlla gi moom moo tax suñu borom binduñu amul leneen lu tax kon moom la ñu war a def suñu yitte li nga xam ne dañu ko waralul nag muy wërsëg yi moom nañu ko bàyyeeg suñu borom suñ ci fàggoo ñu bañ caa xër te xam ne sunu borom ci ak xereñeem ni mu bind doomu aadama nga xam ne lépp lu mu soxla rek dana ko waajalal kooku ci ak xereñeem du sàggan mukk bay sàggane wërsëgam ba ci ni mu bind doomu aadama rek ci xikmaam nga xam ne suy door a juddu te du soxla lenn loo xam ne lu dëgër la du ko wutalagoon ay bëñ yu muy sàqamee ndax day mën a wéy ci leneen waaye saa su demee ba war koo soxla rek mu ñëw wërsëg bi itam noonu lépp lu ci war ku nekkoon ci digg àll sax boo xam ne kenn nekku fa
wërsëgam sunu borom da koy warlu kon wërsëg yi bu mu doon suñu yitte ba gàllankoor suñu jaamu yàlla dañ ragal ci yàlla ci fàggu gi ndax giñ naa ci yàlla sunu borom ne adduna ji ñuy sàkku toroxtaa ngi rek lay jur waxtu wu ne te amutug mujj te lu mbir rëy rëy ak lu mbir bari ak lu riir xumb ci ak dal rek lay mujj akuk jeex ak mel ne lu musula am ak mel ne lu mus sa jaar kon nag dara jërul di woon yàlla sunu borom ginnaaw di jublu àdduna nañ dëddu àdduna te Sëriñ Tuubaa wax nañu dëddu àdduna mooy nga bañ cee aj sa xol terewuñ la ngay fàggu waaye nag bu ci aj sa xol looy fàggu rek na nga ci jublu ab yóbbulu alaaxira te bañ koo def ngir takaasur alhaakumu takaasur wa takaasurun fil amwaali wal awlaadi ëppleente rek maa ëpple maa am lii loolu moom bu mu jaral kenn na amul njariñ ndax loo xam ne lu waaye mën a am lu mu bari day mujj càngaay rek la cay dese te ab diir bu gàtt la koy dese sax mu mujj funux la des lépp da ko fi bàyyi kon loolu moom ku am xel sax du la jaral dara da ngay fàgg loo xam ne du jeex waaye luy jeex moom jërta xër adduna jërta bige ndax gaa yu baax yi dëgg-dëgg su ak ñàkk mosaana ñëw dañuy big lool yaatal ko waaye adduna la ñuy daw tey sunu borom day wax ne yonent bi alayhi salaam wax ne sunu borom seen borom dafa wax ne ñi nga xamee ne seen ñi tawat dangeen leen di aare di leen tere yenn ñam yi nga xam ne lu mel ni ku jabet nga xam ne suukar du baax ci moom ak yeneen tawat yi nga xam ne day am ay ñam yoo xam ne yu neex lay doon waaye du baax ci moom dañ ko ciy aar suñu borom nee na ñi ma bëgg man noonu laa leen di aare ci àdduna ji moo tax te fi ne ñun ku ci am xéewal rek da nga yaakaar ne suñu borom dalaa fàttaliku wa fa amal insaanu izaa mabtalahu rabbuhu fa akramahu fa yaqul akraman ku ci am xéewal da nga yaakaar ne gën ngaa jege sa borom gën na laa fàttaliku ku ci ñàkk da nga jàpp ne sunu borom dalaa fàtte wala da ngaa def sax dara loolu la tax a ñàkk te fekk mën naa am ka ñàkk sax la moo gën a jege sunu borom moom la gën a gërëm moom la gën a bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana toog du am lu mu lekk bay takk biir bi ay doj ngir mën a taxaw Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ak gaa yu baax yëpp daanañ egg foofu di xëy sax duñ am sax ba ko suñu mbay jax ndax ma naan ko ba ngay xiif ak ay mar ak ay dunne ñax te dencee gu rëy ngaraw képp nit kon mu mel ne àdduna moom mbir la moo xam ne jërte yittewoo te nag lii ñu nekk muy coronavirus bii am na aaya bu ñëw ci alxuraan boo xam ne leeral na li ko waral ndax foofu ñu ngi koy jàng di ko gis mu ne wa ma asaabakum min musibatin bi ma kasabat aydikum wa yafu an kasiir su borom daa wax fii ne mépp musiba mu leen dal te kenn naatable woon ne coronavirus ci la musiba yam nee na lu war bi ma kasabat aydikum yéen a ko def de wa yafu an kasiir te nag lu bari sax dama ko jéggale waaye su ma leen toppoon duma fi bàyyi dara moo tax sëriñ bi tax yàlla su borom yàggal ko fi lool doon wax ne corona ndaw la lu ñu yebal saa su li muy dox war jeexee rek dana dellu kon yàlla nga ko fi suñu borom gaaw a jëlee te ñu xam ne ñaan ak toroxlu rek moo ko fiy jëlee te xam ne ñoo ko def ndax li tax def lu baax mooy te moytu lu bon mooy léeg-léeg kenn def dara loo xam ne sax musiba li nga ay du yam ci bopp baram wattaqu fitnata laa tusiibanna allazina salamu minkum xaasa la alxuraan wax na ngeen moytu fitna joo xam ne su ñëwee du yam ci maanaam ñi tooñoon rek moo tax ñu ne ñax goo dana lakk gu tooy moo tax suñu bay jaxat di wax naan lii tax ba fan yi gàtt tamay yi tuuti tamoy yi baree ki kër waaw mu ne lii tax ba fan yi gàtt tamay yi tuuti tamoy yi baree ki kër moo tax nañu delluwaat suñu borom bu baax te tuubal ko te jaamu ko fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun lii moom ci la musiba yam nañu tuubal suñu borom dellu ci moom te dëkk ci li nga xam ne moom la sëriñ bi digle woon barki démb yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ne na ngeen bari lool di wax laa ilaha illallah bala ñoo dox seen digg ak moom
ndax baat la boo xam ne woyof na ci làmmiñ lool waaye nee nañ gis na ci balaas lool te itam mooy ceebi àjjana te itam képp ku ko saxal waxtu wu ne da nga mën a fiisu te itam doo dajeeki nax-nax wa man adama zikrahu mustahdira farabihun wala yulaaqi darara wa lafsu laa ilaha illa allaahu muhammadun arsalahu ilahu afdalu ma nataqahu man yaskuru fa kullu man ankarahu fa yaxsuru Sëriñ Tuubaa ko wax ne baatub laa ilaha illa moo gën lépp luy génnee ci aw làmmiñ te ku ko weddi nag day perte rek bu ko defee muy baat bu mat a fonk boo xam ne bu bari njëriñ la bu bari njëriñ la laa ilaha illa allaahu mooy li nga xam ne moom ku ko wax rek te gëm ko sa àjjana moom day wér donte sax mooy nga bajaat sa war a faaw nga génn ci dugg ca moo tax mu am solo moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dee leen ko baril bala ñoo di wax seet déndigam ndax dana dem maa xam da nga ko bëgg a wax doo ko man kon nag bi nga ko mënee dee ko wax te waxtu woo xamee ne si am na kuy bëgg a faatu ci yéen na ngeen fexe ba di ko wax di leen ko sax moo tax dañuy bëgg nag soo koy wax nga maanaam nga bañ ko wax ne ko laa ilaaha illallaah ndax man ko wax ne soo ne ko waxal laa ilaaha illallaah mën naa tàmbalee ne laa ilaaha far yam ca te loolu day mel day dàq moo tax di ko wax ci kanam ci wetam rek la ñuy bëgg bu ko defee mu man koo roy mbokk yàlla na suñu borom booru jéggal mbooleem julli yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala